الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a santaat suñu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal xalifaam bu tedd ba Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye di ñaanal suñu jàmbaar jii toog muy Serigne Sidi Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada ñuy ñaan suñu borom yàlla yokk aw fanam ba mu gën a gudd lool suñu borom wéral ay cëram lool suñu borom barkeelal ko te barkeel ay mbiram ci barke Cheikhul Khadim di nuyu tamit mboolem kilifa yi mu àndal muy waa fédération bi suñu ci tuddee suñu jëwriñ Serigne Assane Diakhaté mu nekk ki nga xam ne moom moo yore lépp lu jëm ci wàllum communication ci fédération bi fii ci Mauritanie ñu jël nuyoo mboolem fédération Mauritanie bi teg ko ci loxoom mu jotaleel ñu ko ñuy beral Serigne bi nuyoo boppam boo xamante ne nii nuyoo kuréelu Sarsara la muy nuyoo boo xamante ne nii nuyoo bu ñu tibbee ci suñu loxoy xol la di ko teg ci ay loxoom di ko ziyaarate di ko jox wàccuwaayam ginnaaw ba ñu ko ñaanalee bu baax a baax Mbacke Balla maa ngi tudd Bàcc Ñing bokk ci kuréelu Sarsara yaatal liggéeyu Serigne Touba diiru ba kuréel gi sosoo ba léegi ñu ngi ci doon ndaw nekk ci biir liggéey bi féetee ci wàllum communication bi ànd ko ak suñu jëwriñ Serigne Ousseynou Thiam am kàddu yoo xamante ne nag dafa mënta ñàkk ñu yëkkati ko waaye am ci ndigalul mbooloo mi muy mbooloom ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon ay jëwriñ te ngànk kuréel gi ànd ko ak suñu jëwriñ Serigne Mouhamadul Bassirou Amar jàmbaari Serigne Touba jooju jàmbaari Sarsara jooju ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom bàyyi ci suñu kanam ba yéene ji mu am ci liggéeyu Sarsara bi suñu borom defal ko defal ko ci sax lu kawe njortam te lépp ñu ànd ko yow Mbacke lépp ñu ànd ko kuréelu Sarsara gi ñu lay xamal ne bi ñuy jógee Ndakaaru di ñëw ñu ngi ànd ak délégation bu takku mboolem Sénégal gox yi ak goxaat yi ay jëmm jóge fa ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ Serigne Yirim Aaw sëriñ bi Mbacke Balla ñu ngi lay nuyu bu baax sëriñ Sidil Mokhtar di amaat mbégte bu baax ci sa jataay bi tey sant ndax tey bis la boo xam ne jàpp naa ne dangaa waroon a toog rek yeble te niñ ko waxee ci wax ju njëkk ji boo yebaloon kenn sëñ Mballo wax ko rek mu doy ñu sëkk waaye sëg yëg ak sëg bëgg taalibe yi moo tax nga ne faw yaay jógal sa bopp ànd ak kilifa yu tedd yi nga xam ne ànd nga ak ñoom te ñoom ñëpp di ay responsable nga ne naa ànd ak ñoom wër dal yëpp xool leen nuyu leen dalal leen loola nag yëg nañ ko ci suñu xol ñun tamit ñu ngi lay ñaanal yàlla gën a guddal sa fan mottali yéenay sa waajur ya Cheikh Mouhamadul Mourtada ci yaatal gi mu doon yaatal liggéeyu Cheikhul Khadim ci réew yëpp rawatina réew Mauritanie mi kon ñu ngi lay ñaanal bu baax di ñaanal mbokk yi nga àndal yëpp xam naa wax ji sax xaw nañoo bett ndax sëñ Basiru dafa baax rek waaye daanaka li sëñ bàcc wax matale na lépp waaye kon dañ ciy barkeelu rek nuyoo yi ak ñaan yi yëpp dëxëj nañ ko ci nuyoo yi nga xam ne ñi ma jiitu def nañ ko ak ñaan yi di wax tuuti rek ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole muy liggéeyu Cheikhul Khadim te mu nekk fii ci Sarsara nga xam ne Sarsara dëkk ak dëkk la damay fàttaliku ne saa su ne may wax ne suñu waajur yi ak suñu maam ya nga xam ne ñoo fi daan fekk ci Cheikhul Khadim daanañu dox ay weer doog a egsi ci dëkk bi ñenn ñi daanañu egsi ñenn ñi daawuñu egsi ñenn ñi daanañ leen sonal ci yoon wi ba nga xam ne yàlla dogalul ñu mën a egsi am mag mu baax ma mas a toog ak moom di waxtaan ak moom ci liggéeyu Sarsara mu nettali ne ma am na ci kilifa yi ku mas a dajale addiyam waajal ko woo njabootam ne leen damay seeti Cheikhul Khadim bu ngeen yoboo xam ne xaw ma ndax dinaa dellu si wala du ma dellu si waaye maa ngi nii di dem te am naa yéene lii ma dajale bu ma demee teg ko ci loxoom mooy sama pas-pas yàlla dogal bi bu ñëwee ba ci yoon wi am ñu ko dogaale ne ko na nga indi li nga yor wala ñu rendi la mu dëgër ne du ma ko joxe ñu wax ko mu dëgër ñu wax ko mu dëgër kenn ca ñooña ne ko da ngeen di jël benn baaraam bi dagg ko bu ngeen ko daggee la mu yor dina leen ko jox ndax nit ku ñuul dee rek la ragal ñu daal di jël kooka dagg benn baaraam bi daal di ne ko indi li nga yor mu daal di dëgër ca fa mu dëgëran ñu daal ne nañ dagg beneen am ku ne ca biir daal ne kii daal yorul dara
comme dagg ngeen baaraam bi te joxewut bu ngeen yóbboo bàyyi ko mu dem. biñ ko bàyyee mu jël morsal lu ma ci loxo bi bi mu ñëwee ba fekk Cheikhul Khadim daal di yor loxo bi muy toq mu ne ko lii lan la mu ne ko dafa am ñu ma dogaale ci yoon wi de Mbàkke doon ma laaj li ma yor joxuma leen ko ñu daal di dagg sama benn baaraam ne dañuy daggaat beneen joxuma leen ko ci lañ ma bàyyee ma daal di ñëw mu ne leen mu ne ko ah loolu de mënoon nga leen ko jox mu ne ko Mbàkke de sama pas-pas moo doon ca réew ma lii naa ko tegoog yow loxo bi mu koy nettali am ku toog ca jotaay ba ne ko sama maam la woon man mii wax tur waak yëpp waaye tur wa jarul tudd kon loola nag bu ñu yàlla dimbalee ñu dem ba jamono ji yàlla defal ñu tawféex ci benn bis ci benn waxtu ñu mën a jógee Ndakaaru dugg ay oto ñëw ba ci réew mi fii doomi sëtub Seexul Xaddim teeru ñu teral ñu loola defe naa sant yàlla gu mat sëkk la loola nag Mbàkke liñ ñi njëkk a wax li ñu wax ci jataay bi Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne yàlla dimbali na ko mu jiite liggéey bi foofa ca Ndakaaru waaye rafetal ko rafetal boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi jiite kuréel wala ngay jiite mbooloo ñeme ngaa ànd ak sëñ Basiru amal ñëw ci liggéey bi ndax liggéey boo xam ne ki ko jiite yàlla da koo dimbali xam-xam lal ko ndax Basiru dëkk ba mu dëkk jumaa ja fa ne moo fay def bayaan di leeral jullit yi seen wàllu diine mook imaam ba fa ne bu imaam bi jiite tey bu subaa beneen imaam jiite bu subaa sëñ Basiru Amar bii mooy jiite kon kooka la mu jiite xam na ko te jàpp naa ne du ca réer du ca réeral kenn mbooloo mi it yàlla dimbali leen nag ñoom itam ñu xam loolu ànd ak moom muy waajur yi jigéen yi nga xam ne ay mag lañu waaye seen yitte yëpp mooy liggéey bi jëm ca kanam maanaam mën naa ne bu doon téeméer la ñuy def ci liggéey bi jigéen ñi ñoo def juróom-ñeen fukk yëpp góor ñi fukk dong lañ ci def kon jigéen ñi Mbàkke ñu ngi sàkku nga ñaanal leen yàlla yokk seen kattan yokk seen wér. bu baax di leen ziar di leen jéggulu di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal sëñ Sidi mii dama amoon yéene sax ñëpp waxee rek sëriñ bi ñaan mu mat waaye bi sëriñ bi ñëwee dañ ma chargé lool kenn ku ne ni ma nang ma ko waxal sama yitte ñii ci wàllu yaram wi ñii ci wàllu seen liggéey ñii ci seen wàllu yëngatu bu mënti doon waaye am na ku jiite wax ko wax ni teewaay bi rek jàkkaarloog sëriñ bi na ngeen fas lu ngeen bëgg ndax loolu mooy pas-pasu murit Mbàkke suñu yéene ci Sarsara yaakaar naa ni azaka ji sax defaguñ ko te dund gu nekk am na fu mu yem bu fa suñu dund yemee fu mu mënti yem ñu xam ne kon foofu mu yem suñu mébét bu mujj mooy liggéeyal Sarsara ñu ngi ànd ak nag délégation bu takk ak ay kilifa te buñ duggee ci lim daañu juum jëwriñu soxna yi mooy soxna Maam Jaara Juuf ku ne xam na ak njëlbeenam ci Sarsara na mu meloon waaye tey Cheikhul Khadim fayal ko boppam jigéen ñëpp nangul ko ànd ak moom ndax li sëñ Abdoulaye daan wax ni xol yi nangu moo gën mbay mu nangu te xol yi nangul nañ ko alhamdulilahi rabbil alamin du ñu mën a tudd ñàkk tudd suñu yaay soxna Séene bu ñang ndax mboolem addiye bu ñuy dajale ci turu liggéey bi moo koy dajale moo koy bind muy femme intellectuelle jiite ay mouvement di liggéey ci wàllu développement kon kooku am na lu tax ñu teg ko foofu waaye teggin googu it mi ngi jugee ci suñu waajur soxna Xujja Caam mi nga xam ne moo njëkkoon a nekk trésorière bi di ñëw réunion ba yaram bi mayetu ko mu dem Amérique di faju woo soxna Séene bu ne ko doy nga ma ci liggéey bi kon kaay yor ko boobu ba léegi moom ak ñoom ñoo ko ànd soxna Astu Njaay mii ñuy gis muy Aysatu Njaay moom kenn la ci sëñ Murtada yàgg na koo wax yàgg na fee ñëw sëñ baa ma koy dee léegi nee na passé fam da ràññee na ko ndax at mu jot mu ñëw ci mag mu toll ni moom soxna Ayda Seen dem daayira soxna Maam Jaara Masaalikul Jinaan soxna Ami Sey aaj ak ñi mu àndal bu ñu limee rek daañu am na ñu bàyyi ci wàllu coordination bi ni mu ko waxee ñu ëpp ci réew mi bokk nañu ci liggéey bi di ci ànd ak ñun kon dañu jàpp ni suñu responsabilité moo yaatal liggéey bi ba ñëpp xam ko bu ñu ñëwee fii Mauritanie dañuy doon ay taalibe sumi suñuy dal sumi suñu mbaxana ne sëriñ bi liggéey baa ngoog lu mu ci digalaat bu ñu demee ñu taxaw ci taxaw boobu taxawaay bu rafet sëriñ Bilal Sidibé Mbàkke bi ñu ñëw moo ñu dalal ñu fanaan këram xeetu teraanga bu ne def na ko kenn xiiful kenn marul mu ànd ak njabootam yëpp gunge ñu ba fii exposition boobu ñu doon waxtaanee
teg na ci programme ba man ak moom ñu war a ànd jël oto dem Xomaag dem Tunti Muxsin dem Sarsara dem Gérard yi bu oto bi jàppandi ba lépp jàppandi waaye semaine bi ñu ko war a defee télé yu ñu bindoon télé bu nekk woo nañu fixeel ñu rendez-vous ci wàllu émission ñu xam ne bu ñu demee bàyyi ko fi ak lettre administrative yi ñu bind ngir facilitation suñuy numéro yi ci nekkoon duñ ñu jot te loolu mën na gàllankoor liggéey bi mu ne kon nañu bàyyi ba déwén waaye terewul def na exposition Ndar waaye itam wax nañu mébétam bu ëllëgee nan la ñuy def ba région de Saint-Louis ñu mën faa amal benn exposition bu mag symposium boo xam ni dafay jëm ci liggéeyu Sarsara bi ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla yokk say fan dimbali la lool defal la tawféex te barkeb Serigne Touba bi yàlla na wàcc ci yow saa su ne di la dollee ñaanal ngërëma Serigne Touba saa su nekk nga di ko am ñun nag wax dëgg yàlla am nañu yéene te fas nañu yéene nga ñaanal ci yéene jooju duñu wax lu ñaaw te duñu ko def lu fekk ñi ngi ànd ak suñu xel bu ñu matadik doomu aadama jàppee itam ñu xam ne ak matadi la ñu jéggalu ko yàlla jéggalu ko mbindeef yi foofu la ñu fas yéene nekk incha allahu taala am na itam ay région yu bees yu bokk ci liggéey bi ak i gox lu mel ni poste kër ayib ku ñu wax sëñ Mboona Gueye ñëw na daaw ci liggéey bi jiite daayira Mafatihul Bichri ànd ak ñun ci yoon wi wax na ni waa poste kër ayib ak mbooloo mam fa àndal am nañu yéene dugg ci liggéey Sarsara bi nekk cellule di jëf mboolem loo xam ñu bokk ci kuréel gi ñu ngi koy jëf ba sax biñ ma joxee seen lettre addiya dañ ñoo nañ la ko jébbal direct ngir xamal la seen jëf joojule suñu jigéen ñi ñu àndal itam ñuy jàmbaar te kenn ku ne xam njàmbaaru jigéen ci lislaam ñoom addiya ji ñu fi dajale ci wàllu bagage yi xalaat bi ci ñoom la jóge ñu dox ko coordonné ko ci kuréel gi ba lépp lu ñu mën a indaale ci loola ñu àndaale ko la ca des itam mooy addiya joo xam ni li ñu naan addiya kenn du ko xeeb waaye kenn du ko naw ñu am luñ dajale mu toll ci 20 junni lim bi sax su ngeen ko déggee li tax loola mooy ñu xam ni kon lañ joxewoon agsi na ndax alxuraan daa tagg ñuy joxe ci kaw tagg ñuy joxe ci suuf ñuy joxe guddi ak ñuy joxe bëccëg ñay joxe ci kaw mën naa influencer ña nay ba ñuy joxe loolu rek lañ ci jublu kon Mbàkke loolu moom duñ sañ wax ni xeeb nañ ko waaye suñu yéene ëpp na loolu la ca des nag nga xam ni ca jumaa ja la jëm incha allah buñ tollee fañ koy joxe am nañu ab lim bu ñu dajee incha allah na nga ko bëggee muy commission mosquée bi ak la ñu ci déggal incha allah des na ko defee noonu li ci des nag di suñu kanam àddina dara amu ci solo dama leen koy wax liggéey bi ak lu dul moom ci ñaar lay mujjee nañu ñaanal diw parce que faatu na mënta ñàkk gëj nañoo gis diw parce que ma nga ca yeneen kon ñi ngi am yéen ubbi suñu xol xajoo ñëpp di ñaan ñëpp itam yàlla defal leen loolu ñu ànd liggéey yàlla tàppi xol yi ndax seytaane daa bëri doole te li may wax ni kenn xamul lu doxoon ci diggante Sayyidatina Aïcha ak Seydina kii rakku yonent bi la kii soxnaam la ñaar ñu war a ànd la cay xew ca loolu liggéeyu seytaane kese la kon yàlla ñu yàlla dàqal seytaane te seytaane Sëñ Tuubaa rek moo ko të kon lii mooy liggéey bi commission bi yëpp ñi ngi fi bu ñu àggee nag ca Sarsara la ca mota mottali incha allahu daal nañu ko mottali suñu waju soxna Gàmmu Jóob di mareenu kuréel Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa moo ñu gunge Masaalikul Jinaan def ay teraanga si jaar yëpp nga gis moo ko indi jox ñu fa bañ dalal ñu suñu waju soxna Koddu Kanji moom it noonu wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet a rafet sëñ Cheikh Khadim Fall itam nga xam ne kuréelu Sarsara ñoo ko parrainé kuréel googu ngir pas-pasam te it bañ koy def dañ noon cër boobu nañu xool ku sutoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu jox ko xalaat bi jógee ci mbooloo mi jaar ci Serigne Alioune Tine ñu def loola ngir jëmmi Sëñ Touba màggal gi nag sëñ Massamba luñ ko tuddee sëñ Massamba ku ne xam na diggam ak Sëñ Touba ak taxawaay bu rafet kon ñi ngi ñaan yàlla màggali ci jàmm ñëwaat ci jàmm soxna Bintu Fall waaw bu mel ni kon soxna Bintu Fall moom ñoo ànd mook soxna maam Marème la cay nduru coono da koo nduru rek waaye daanu ko du coono waaw du coono da koo nduru damay wax ni Sarsara matuwaay boo mënti jël jàppal ni boo ñëwee da nga am coono ndax lawoon ca mag ña faaw mu jeexital ci ku bëgg a dem Sarsara
fi mu ne mboolem coono yooyu fàtte nañu ko coono boo xam matul sax juróomi waxtu loolu daanaka du coono te it yàlla dafa bind nit ci coono kon Mbàkke itam di la présenté Sarsara TV ci xalaatu kuréel gi dañ noon liggéey bu toll nii waruñoo sax dem ba bootu ci ginnaaw kenn dañu war a am li ñëpp di am ndax xel mi ak xalaat yi ak bëgg gi mi ngi fi ci la ñu gis jëwriñ ju baax di sëñ Chérif li waxtaan ak moom génne koppar boo xam dañ koo jaayante jox ko mu kereel ñu ko ba nga xam ni chaîne télévision la en ligne mu lëkkale ko ak Facebook Instagram Twitter TikTok ngir ñu médiatiser liggéey bi loolu itam bañ fa ñëwee ci kore gi dee ko sëriñ bi dafa ñu nañ ko yaatal bu baax bis ni ki tey loola jël nañ ko def ko addi sëñ Tuubaa kuréelu Sarsara yëpp moom ko continuité bi ñu jox ko sëriñ Xaadim Thiam mu nekk administrateur ak ña nekk Ndakaaru ak ña xam dara ci wàllu woowu ñoom ñuy saytu la cay dugg ak nañ koy doxalee ba Sarsara TV nekk chaîne boo xam ni loolu sax yem ci chaîne en ligne waaye dañuy am suñu bâtiment bopp boo xam ni télé lay doon comme télévision yëpp ñu ci wane liggéey Sarsara di ci wane liggéey Cheikhul Khadim loolu ay innovation la Serigne Bassirou Diaw ñu ngi koy nuyu bu président fédération Xelkom mi ngi nii ànd ak ñun ba mu ñëwee itam daa ñëw rek bokk ci liggéey bi indi ay addiyam ay kafem lu ne mu di ko def sonn lool ci yoon wi kon ñoom ñëpp incha allah ci cérémonie collective bi daañu recensé ñëpp bind ñëpp gaaral la ko kon loolu moo doon kaddu yi di sàkku ñaan bu baax a baax ci liggéey bi incha allahu taala soxna maam Jaara Guèye mii ñu daal nga xam ni mbooloo mi miin nañu ko maa ngi ko wax ci suba am na ci mbooloo mi ñoo xam ni buñ ne doon kaa leen dem dali hôtel 5 étoiles maam Jaara moo leen koy gënal ndax ni ñu minanti ak moom ak yaatal gi mu leen yaatal loolu daf leen a marqué bu baax kon ñu ngi lay sant di la gërëm di sant itam commission yi nga xam ñooy liggéey ci Sarsara ñëpp di sant itam fédération Cheikhul Khadim bi nga xam ne ñoo nekk fii Mauritanie jàmbaar ngeen ba dee wax dëgg yàlla ndax benn nit rek ku ko mën a yor ci benn fan rawatina mbooloo moo xam ne ay bus la ngeen taxaw leen te jëmmi Sëñ Tuubaa tax loolu ñu ngi leen di wax jërëjëf te di leen ci ñaanal fa may tëjee sama kàddu nag mooy la ma daan wax dama jàpp ni responsabilité la te yàlla kum ko jox bëggul nga di ko daw yonent yàlla Yunus am na ñoo xam ni mbir ma dañ koo delloo ci responsabilité wala takun ko saaxibil xuut wa huwa magzumun iz naada wa huwa magzumun kon loolu dañ koo delloo ci responsabilité bu ñu demoon ba suñu dund des benn noyyi ñu yemale ko ci liggéeyu Sarsara loolu pas-pas boobu mi ngi fi incha allahu taala di la ñaan nga gën ñoo ñaanal kon ñu ngi jéggul ci kàddu yu xawee sakkan soxna maam Diarra Diouf du ñàkk mu jël ci kàddu ndax bi sëriñ bi di ñëw da koo fekkoon mu dem marché bu ko defee sëriñ bi daal tëj liggéey bi ñaanal ñu la ca des ñu mottalee ko Sarsara incha allahu taala lu ci bokk muy dañoo def jàngat ni suñu yoonu mujj yi ñu demee Sarsara ci tamxarit bi dem nañ ba ci armeel yi gis xabru yu bari désert bi mu ngi koy commencé nangu ñu xool climat bi tàng lool ñu xool désert bi itam garab yi wéet fa lool ba ñu delloo ñu am ku ñu waxtaanal koo xam ne xam-xam daa màcc ci loolu mu ne ñu danaa leen may ay xeetu garab yoo xam ni bu ngeen ko jëmbatee ci désert bi dootul bouger foofu itam dana tax climat Sarsara dana sedd lool ndax ñaari garab yi diggante morom mi ak morom mi branche yi 12 mètres lay def muy 24 mètres garab yooyu indaale nañu ko duñu bëgg li entouré jumaa ji ñu def ko fa li entouré fii Sëñ Tuubaa daan dal chauffage yi muy fi ñuy dal ñu def ko fa dana tax climat bi gën a neex Sarsara bëri ay ker mu nekk itam lu mandarga wu ci biir désert bi kon loolu itam indaale nañu ko incha allah bu subaa bu ñu demee foofu daañu ko jëmbat bu ñu demee itam ba ñaari weer yu ne wala ñett dañuy am yéene borom barke yoo xam ne dañuy am yéene ñëw Sarsara ziar ko delluwaat ñu organiser ay ziar yoo xam ne ziar privé lay doon ànd ak ñoom ci ñaari oto ñett ñëw wàcce ci site bi ndax loolu dana ko dundal dana ko médiatiser kon loolu incha allah bokk na ci mébét yi asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu aouzu billahi min asheytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bu ma sante yàlla subhanahu wa taala maa ngi julli ci sunu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santaat Seexul Xaddim di santaat Seexul Xaddim di santaat Seexul Xaddim di jaaraama soxna jaatullahi mam Mariama Bousso mi nga xam ne mooy suñu référence suñu roywaay
di sant mbokki taaliba yëpp di leen baal àq di leen balu àq te di ko sàkku ci yéen góor mag ndaw jigéen ñëpp rek kullukum rek maa ngi sant ñëpp. li tax sax ma am retard tuuti dañu defe woon sëñ bi après midi bi lay ñëw ay 5 heures 6 heures moo taxoon ma génn waaye ñun war na bala noo génn fenn suñu sëriñ bii ñëw ba nu jàkkaarloo moom saafonteeg moom sàkkuwaat ñaan ci ñoom ak mbooloo mi. sëriñ bi di la wax ne rek nga ñaanal mbooloo mi jigéen ñi ma àndal macha allah ba ñu dara ci ànd bi loo laaj ngir jëmmi seexul xadim ñoo ma ci ëppale. ñu neex a laaj la ma ànd ak sama secrétaire général sama trésorier général muy Ajaratu Seynabou Niang ñuy liggéey bu rafet ànd ko mbokki taaliba yëpp bañ a lu ñu dara lépp la ñu nangul luñ ne addee sëriñ si di ca jumaa ji duñ ko yàggal macha allah macha allah ñuy jégalu bu baax a baax a baax a baax Mbàkke di la wax ne sunu kanam nga ñaanal ñu li ci sunu kanam incha rabbi fas na yéene kenn ban ñoo mën ci addee ji ci kàttanu yàlla. sëriñ bi dama lay fàttali jamono damaa toog nag yow ne la sëriñ bi sëriñ Mountakha mooy sa waajur kenn moo dox sa digganteeg sëriñ Touba. yaa ngi koy fàttaliku ca 5e ca kër Serigne Moutala yaa ma dalaloon damaa ñëwoon Sarsara ci anam yu metti ñëwoon Mauritanie ci anam yu metti Mbàkke yaa ma dalal yaa ma daan añal yaa ma daan reeral ma ne la Serigne bi ñaanal ma su ma demee jàmm gën ak li ko wër defal la daayira boo xamante ne bii daayira Serigne Moutala lay doon bu Sarsara ñu ànd ñun ñëpp ñëw jox la addiyee Serigne Touba ndax soo gisee ma wax loolu Serigne Moutala ñun moo doon suñu féete jàmm gën man Serigne Moutala ak gaas bente ña këram googu ñun noo ko daan toggal noo ko daan defal lépp kon ñu addiyee alal Serigne Moutala ma ñëw ànd koog waa Masaalikul Jinaan aji gàmmu Jóob ak Ayda Dem ak Ami Amar ak li ko wër Ayda Ami say aaj ak li ko wër ak njabootu soodo xumma julli géej ñu ànd ñun ñëpp ak daayira yi nga xam ne ay sëlër yu mag la nekk jàmm ga ñu engagé ci liggéeyee Serigne Touba ki sa jëmm ji Mbàkke ma ne la ñaan ko nga ñaan ko mu am balay sa buri mam la ko ñaanloo xamoon naa ne yaay Serigne Touba boo ko ñaanee day am macha allah am na mbooloo maa ngi nii daayira baa ngi nii xéwal gaa ngi nii kon ñoo ngi lay sàkku ci yow ñaan nga ñaan mbooloo mépp di la ñaan yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wér la Mbàkke ba lépp li nga yéene ci liggéey Serigne Touba fii ci Sarsara sama borom may la nga mot ko te ànd ko taaliba yëpp kon ñoo ngi balu ñëpp ak baal leen ma àq nag ndax retard naa baal leen ma àq Basiru Amar nag dama jigéen ne Basiru Amar di kenn fi ñu Serigne bi yaa ñu boole woon ak Basiru Amar nga di Basiru Amar mooy jëwriñ jigéen góor ji mooy coordinateur maam Jaara yow yaay jëwriñ jigéen waaye rëcc wuñ ci dara Basiru Amar ci yar bi ak teggin ak dal ak sutura kuréel gii ñu ne kenn mënu ko yor ku dul Basiru Amar ak am yar bu wax di bare du moom waaye jëf ci wéy moom ñu ànd ko mbooloo mi ak soxna Seynabou nag ak ñëpp rek Mbàkke man mii nga jiital ñoom ñii maay seen soxna Jaara lu ma soxla ñu defal ma ko ñoo ma paasal ñoo ma jëndal piis ñoo ma wodd ñoo ma defal lépp dama jox addi kon bale sibri ñaanal leen jigéen ñi ñu nekk milliards Serigne Touba soxna Jaara waaye ak yi sama nekk ak wér la bu nga jaam mii nekk sama kanam maa ngi moom ñoo sosoon daayira kon Mbàkke jigéen ñi loolu ñaanal doyul bu ma xàccoo wallahi asim insha rabbi saa yu ma xàccoo rek ñu ànd ak man te jumaa ji ren di macha allah bale sibri dinañ jël addi ji mat fas yéene ko teg sa loxo bi di jégalu te ñëpp nag ñoom ñii la kon ñaanal la mbooloo yi seen aajo faju xale yi tubaarkàlla lépp rek macha allah bale sibri jërëjëf